bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. combat de la soirée ngeen doon ci biir géew bi Mame Gueye Junior face à Pokala numéro 2 Pokala numéro 2 ki di Pikine xam sa cosaan coach moom moo ko dogal 16 moo Diop moo dogal 16 ki di Pokala numéro 2 Mame Gueye Junior mi ngi jóge fële ca Colobane et ki di Colobane moo loolu jóge ndeysaan coach Wagane Diouf moo ko dogal 16 Wagane Faye Wagane Diouf maa ngi fàtte Wagane en tout cas coach Wagane et ki di Colobane moo dogal 16 ki di Mame Gueye Junior premier combat Pokala numéro 2 Mame Gueye Junior suba sax am na. suba kan la. suba am na ginnaaw suba am na. suba ñuy bëre. mbapat nommé la attention Pokala Mame Gueye Junior Pokala daan na ko Pokala numéro 2 daan na Mame Gueye Junior Pokala numéro 2 écurie Pikine xam sa cosaan daan na Mame Gueye Junior jëli bi rëy na jëli bi gaaw na jëli bi amul benn wérante mi ngi doon premier combat de la soirée premier vainqueur de la soirée Pokala numéro 2 daan na Mame Gueye Junior nee naa la tey la lundi 6 avril 2026 ici à l'arène nationale waaw le promoteur Baye Tafa à la tête de la structure Fouta production organisée waaw